ak barakatu ñu ngi sant Mame Cheikh Fall bu baax di sant Serigne Cheikh Ndigal Fall bu baax di sant Serigne Amdi Cikki Fall boo gisee li waral loolu maanaam cin yi nga xam ni mooy doog a ñëw nii day cinu Serigne Amdi Cikki Fall man nga xam ni moom la ko sëñ bi cërale mu def ay yokkam war ko indi soxna say xar yi ñaata xar la fukki xar ak juróom def nañ ko ci yokk bi Thierno loolu la sëñ Amdi ci loolu la sëñ Amdi def ak ay boisson ak ñaari booli soos ak lan ak ñetti booli soos waa ñetti booli soos ak juróom-ñaari keesi boisson ci Assane ñu ngi santati tàmbali ci bisimilah maanaam daal lañ koy gërëm ci alhamdulilah rabbil alamin di sant sëñ Amdi Cikki Fall ndax lii lépp mooma ndax waajur mi dañoo àndoon ànd ba rafet lool mu ñëw yokk ko ba waral ci lii sëñ bi togg ca sëñ Abdourahmane la déparé woon moog sëñ Cheikh Fall Baye góor ndax dañoo toppoon seen mag yi Fall yàlla na ko yàlla fal cat fi mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg. sallallahu alayhi wa sallam di sant sama sëriñ di sant sëñ Cheikh Ndigal Fall ndax ñun ay taalibe rek lan ndigal rek la ñuy jëfe bu nee na jóg leen ñu jóg suñu nee na toog leen ñu toog sama sëriñ moom léppam mbiram lépp ca yàlla rek ndax yàlla rek lay wut yàlla kese la lépp lu sëriñam bëgg soo ba ca ngoone taxaw na ca soxna yi ma bokkal sëñ bi nag ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ndax ban xëyee ca fajar ba nëgëni ci góor yàlla yi sax laa jëkke biig ci personne ne ba 5 heures ñu doog di pare kenn ku ne lal sak basan tëdd fa nga tëdd di déglu ndigal ban xëyee fajar ba noddee lan yow nekk ca taal yi ba nëgëni ngir bëgg liggéey suñu sëñ Cheikh Ndigal rek te defar ko lu sell na mu gën a sell gën a baaxee rek noonu lañ ko bëggee jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Ndigal di ko ñaanal Fall yàlla fi yàgg te wér ak dongo yi ak njaboot geeg ñëpp ci barke Seydina Muhammad barke Maam Cheikh Fall di ñaanal soxna Ndey mii nga xamante bi nii moo ñëw nekk cinal Baye Mahmoud Thiam li lépp lu ñu ci waroon a def rek soxna Ndey moo ñu ci taxawal di ci dimbali di ci defal lu leer nañ te lu mu am def na ko ci lu sëriñam bu baax ba am def na ko ci dongo yi kii ci nekkoon bu démb ak barki démb ñëpp kenn ku ne takk seen digg lu ñu la laaj nga joxe lu ko duubal ca te fas ko yéene ànd ak yéene waaw kon nag Fall ñu ngi leen di sant di leen gërëm soxna Ndey Fall yàlla nga fi yàgg Fall te wér te ànd bi yàgg yàqoo dara sa sëriñ bu baax bi yàqul dara mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla jul sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lampabou Mouridina di sant sëriñ Cheikh Fall Ndigal mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ci yoon wi ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci yoonu maamam bi mën koo liggéey ginnaaw loolu maa ngi sant soxna Jéegéey mi nga xamante ni moo fi nekkal waa kër Baye Mahmoud Thiam cin ni ñu gën koo xam cinul Baye Mahmoud Thiam ma ànd ko taalibe yi nga xamante ni ñoo jóge woon Daaru Dimb Fall ñëpp nag toxu si fii ci Touba gii waaw waa Daaru Dimb ñi mënuma leen a fay ndax lépp lu ma leen wax ne moom ngeen di joxe ci cin rek sama baat daanu moom la ñuy xaar su daanoo bu nekk rek lu ma laaj dinañ ko joxe kon dama leen di ñaanal daal ñu wér ak gudd fan sëñ Cheikh Fall borom ndigal moom dama koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te maa ngi sàkku nag mooy mu ñaanalal ma taalibe yi nga xam ñoo topp sama ginnaaw ñu yàgg fi te wér nañ am xaalis nañ wér nañ gudd fan te nañ am kàttan ba lépp luñ bëgg a jëf rek ci yoonu maam Cheikh Fall bi ñu mën koo jëf ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp te leen gërëm ci turu sëñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda ak sëñ Cheikh Fall Ngunda mii di jëwriñam te teewe liggéey bi sëñ Mbacke Fall sëñ Ngunda mi ngi sant yàlla baax tey ñaan mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi ñëpp sa borom yàggal leen te wéral leen ba naa leen doon yëpp di ko naal ngir liggéeyal ko maam Cheikh Fall lépp ndef ni ko soobee ko moom rawatina jëwriñ ji sëñ Cheikh Ndigal Fall sa borom yàggal ko te wéral ko liggéey bii nag moom la sëñ bi doon indi tey muy liggéeyam ndog yi nga xam ne moom la doon fekk ko ci kër gi sa borom dogal na ci moom itam nu mu ko fekkoon rek yokk na ko ndax yoon noonu la baaxoo Cheikh Fall moo mel noonu ba tax na tey ji leen indi liggéey bi nag tàmbali ko ñu ngi ñaan sa borom yàlla ñu ko tàmbali ci bismillahir rahmanir rahim àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin te ajaga ngërëmal sëñ bi àggale ko lépp ci alhamdulillahi rabbil alamin te ndëpp ci ngërëmal sëñ bi ak tawfeexam sëñ baa ngi sant mi ngi gërëm dafa wax ne nag moom liggéey bi lu mu gën a sell moom sëñ Mbacke moo ko ci gënal lu mu gën a wér moo ko ci gënal dafa wax ne itam bëriwaay gi amulu ko njariñ li ko ma njariñ mooy na ndab yëpp di def ba fees dell loolu ko cëppal njariñ wax nañu léegi ne doomu gerte su fekkente daa rëy te defu dara boo ko xoolee doo ci fekk dara waaye lu mu tuut boo ko xoolee fekk dara da nga ko naw loolu mooy liggéey bi moo tax mu ne ndab yi bëri gi amulu ko maanaa li ko maanaa mooy na liggéey bi sax te ndab yi fees dell ba ko gis xam ne bii liggéeykat ñi ko doon liggéey mbooloo mi lañ indi méngoo nag nañ mel loolu daal la jublu moom lépp itam nee nañ ko def ngir yàlla def ko ngir maam Cheikh Fall ndax mi ngi gis te moom la ñuy liggéeyal te yaakaar ci fayam te buñ ci gis sàkk mantem àdduna mbaa kiim àdduna dara buñ ko ci gis loolu sëñ bi bañ jërë ngeen jëfati jaajëf Bas liggéey bi rafet na
Ndiaye. Gora Ndiaye si gën waaw kay waaw Gora Ndiaye maa ngi lay ziar. ba alom nga. alom nga. waaw kay waaw. ñu ngi lay ziar baax. bàyyi ci jàmm. alhamdulilah. yéen ci yëngu. waaw ñu sant yàlla. waa Xaadim Bo waaye doo ñëw fi yow ziar de daaw da na ngay tey